إلى الكتاب والحديث انصرفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di tuub bu baax ci kàddu yi ñuy waaj yëkkati comme niñ ko defee ci li nga xamante mooy affiche bi rek. tey dañoo fas yéene waxtaane li nga xamante mooy azakay muurum koor nga xamante ne lu war la loo xamante ne ak fi jamono toll ak fii ñu toll ci koor gi day yàll ñu waxtaanee ko nga xamante ne bépp jullit da kaa war incha allah dina leer ci waxtaan bi. azakay muurum koor boobu nag sunu borom maam moo ko farataal ci bépp jullit nga xamante ne jaare ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu nekk sunna waajiba mu nekk maam sunna goo xam ne dafa war ci bépp jullit bu ko mën dinañ si ñëwaat incha allah. léegi nag dafa bokk ci li nga xamante ne mooy di tax sunu borom farataal ko bokk na si mooy daa bëgg wan jullit bi ne moom ginnaaw ba nga xam ne dafa nekk ci biir weeru koor bi mu mos li nga xamante ne mooy ak xiif kon maam day yell maam mu fàttaliku ñeneen ñoo xamante ne xëy na daanaka ci lan dëkk wala boo lim leen ni daal bëri na moo tax mu farataal ci jullit ñi maanaam kii boo xamante ne maam benn paar boo xamante ne maam da koy jox moroomu jullitam ngir moom tamit mu barkeele ko daal di koy jëfandikoo nga xamante ne faj ci xiifam ci bés boobu noonu mooy bésu korité. léegi bokk na ci li nga xamante ne moo tax moom sunu borom farataal ko waaye bokk na ci tamit ne bésu ba dafa am bésu maïd mooy korité nga xamante ne bésu feet la ci bépp jullit loolu feet la ci li nga xam ne muy korité feet la ci moom moo tax mu bëgg ñëpp daal di koy feetu nga xamante ne jour boobu noonu du nekk jour boo xamante xëy na day am ñoo xamante ne du nekk si mbégte wala ñàkk day bëgg ñëpp maam nekk ci mbégte ñëpp nekk ci li nga xamante mooy am ci loo xamante ne loolu la ñuy jëfandikoo ci jour boobu noonu moo tax mu farataal ñenn ñi nga xamante ne am nañu ñu jox seen morom yi nga xamante ne bés boobu noonu ki am ak ki ñàkk ñëppay yem nga xamante ne ñëppay yem ci li nga xamante ne moom la ñuy dundee moo tax ñuy wax naan ci liñ koy génnee mooy li nga xamante mooy waa askan wala la ñuy dundee maanaam ci li ëpp la ci la ñuy dundee ci lañ koy génnee nga xamante ne day bëgg ñëpp maam tolloo ki ñàkk ak ki am yëpp maam jour boobu noonu ñu yem daal di jëfandikoo même chose. bokk na ci tamit li tax nga xamante ne ñu farataal ko mooy dafay laabal li nga xam ne mooy koor gi nga xam ne koor gi du ñàkk ay sikki yoo xam ne moo si am ñàkk a teewlu geeg ak yeneen yoo xamante ne nit ki mu ngi koy def ci biir weeru koor gi nga xamante ne xëy na ay njuumte lay doon wala ay fay yoo xamante ne amaana mën na tax bu koor gi am lu si manqué. azakay muurum koor googu noonu day tax maanaam day laabal loolu noonu mel ni lu remplacer li nga manquement yooyu noonu. bokk ni tamit li nga xamante moo ci gën a garaaw mooy que maam yéen sallallahu alayhi wa sallam dafay wax naan nit ki maam kooram day mel ni dañ koy aj maam diggante asamaan ak suuf maam duñ ko yóbbu du yegg fekk joxewul li nga xam mooy azakay muurum koor nga xamante ne comme si que nit ki daal day liggéey ak weer waaye ñu ne ko lii nit boo ko joxewul carte bii boo ko amul maam duñ la fay sa salaire comme lu mel noonu la nga xamante ne nit ki li mu woor yëpp ci koor gi ak yu baax yi mu ci def yëpp day mel ni dañ koy téye fekk joxewul azakay muurum koor googu noonu maam duñ ko nangu. kon lu jar a bàyyi xel la loo xamante ne jar naa bàyyi xel bu baax sax nga xamante ne ndax day bokk ci li nga xamante day tax ñu nangu koor nit ki. bokk na ci tamit ne sunu borom dafa baaxoo saa bu ñu digale ak farata rek da siy teg ak li nga xam mooy ak sunna muy ak nawaafil goo xam ne dañ koy def à côté nga xamante ne xëy na moom mooy defar yi nga xam ne mooy manquement yi moo tax boo koor gi mu tegal ñu si li nga xam ne mooy azakay muurum koor mu nekk loo xamante ak sunna la. waaye tamit bokkoon ci yeneen sunna boo xamante ne toppaat na si mooy wóor li nga xam mooy juróom benn fan yi nga xam ñoo topp ci après koor gi nga xamante ne moo xam nga toftal ko moo xam nga bañ kaa toftal waaye daal ginnaaw koor gi nga wóor juróom benn fan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam day wax na ko wóor day mel ni ku wóor jamono ku wóor giiru jamono kon jar naa bàyyi xel mooy yi nga xam ñoo topp
ci li nga xam mooy korite gi moo xam mu toftal ko moo xam mu bàyyi lu yàgg door kaa lii nii waaye daal l'essentiel mu def ko muy juróom benn fan yooyu noonu. buñ gisee ne buñ xoolee ci julli tamit am na yàlla bu mu farataalee julli dafa teg à côté ay nawafil muy nawafil yi nga xam ne moom la ñuy def moo xam yi ñuy jiital boo julli tisbaar wala takusaan wala yu mel noonu. waaye tamit boo xoolee aj màkka ba mu nekkee farata amaat na beneen côté nga xam ne mooy umra mu nekk ak ziar nekk nawafil mais gis ne suñu borom saa bu farataalee dara rek bari waa na lu mu ci teg loo xamante ne ak sunu lay doon ci nekk à côté. comme ni ma ko waxee sànq bu bés korité dafa nekk bés boo xamante ne bésu feet la moo tax ñu sib ku ci li nga xam mooy yelwaan koo xamante ne am na ba pare di yelwaan wala koo xamante ne xëy na am na yére yu mu sol yére yu bees wala yu rafet ba pare maam di ko bàyyi di sol leneen loo xamante ne day wane que amul daal maam loolu dañ koy sib maam nit ki di mel ni kuy wane ne amul daal ñàkk ci bés boobu moom dañ koy sib moo tax xëy na amaana dinañ si ñëwaat beneen tam incha allah mooy li nga xam ne mooy korité. li nga xamante ne nag mooy waxtu nga xam ne mooy waxtu azakay muurum koor muy waxtu wi ñu koy génnee dafa am maam ñetti waxtu boo xamante ne am na boo xamante ne jawaaz lay doon mooy final day dagan am boo xamante ne foofu la waree ak boo xamante ne moom ak fay la nga xamante ne bu waxtu woo bu jàllee day nekk waxtu ak fay. waxtu bi nga xam ne moom moo dagan nag boom xam-xam yi dañuy wax ne maam bu koor gi wala bu korité desee ñetti fan maam wala ñaari fan nit ki mën na kaa génnee diggante boobu noonu nga xamante ne bu desee ñetti fan wala ñaari fan mën naa génnee moom dagan na mu génnee ko mooy jawaaz mi nga xam moom moo dagan. am na waxtu beneen waxtu wi loolu mooy pour ñi nga xamante ne xëy na ñu koy jox par exemple dañ koy jox comme imam wala ñu jox ko ñoo xam dañuy saytu li nga xam mooy azaka nga xam ne dañ koy teel a jox comme ça ñoom ñu mën kaa joxe moo tax comme bu fekkee ne dafa def ay ñetti fan wala ñaari fan ñu toll kaa joxe yooyu noonu yooyu des yi baax ngir après mu leeral ki mu ko jox ne lii azaka comme ça mu mën kaa jox ñi nga xam ñoo ko yelloo bu fekkente ne moom dafa nekk koo xamante ne xamul nen la koy jox wala gisul ñu ngi koy jox daal mu jox ko comme ñu mel ni imam wala jàkka yi après ñoom ñu yóbbu ko ci nga xam ne ñoo ko yelloo boobu mooy jawaaz bi nga xamante ne bu desee ñetti fan wala ñaari fan mën na kaa joxe. beneen bi mooy bi nga xam mooy bi war nga xamante ne mooy biñ gën a taamu mooy bu fekk bu li nga xam ne weeru korité bu feeñee muy par exemple tey bu nekkoon weer bi daa feeñ weeru korité daa feeñ tey kon fii nii ma heure bii nii jëm bi nga xam ne mooy ba ñuy julli avant ñoo julli diggante boobu noonu mooy waxtu bi war nga xamante ne mooy waxtu bi ñu taamu diggante boobu noonu ba nga xamante ne weeru korité gi bu fesay bu feeñ ci timis googu noonu jëm li nga xam ne mooy avant ñoo julli li nga xam mooy julli korité gi diggante boobu noonu mooy waxtu wujub bi nga xam moo war moom lañ gën a taamu. beneen bi nag mooy après julli korité gi bu fekkente ne heure boobu la joxe moom maanaam du am azakay muurum koor waaye sarax lay doon waaye tamit du ko sañ a jox du ko sañ a bañ a joxe du wax ne julli nañ korité ba pare du ma am kii nii azakay muurum koor kon du ma joxe su ko joxewul ak bor lay doon waaye da koy joxe waaye du doon azakay muurum koor waaye sarax lay doon waaye par force da kaa war a joxe. loolu mooy yi nga xam mooy ñetti waxtu yi nga xam moo si am nga xamante ne wax nañ bi nga xamante ne boo xam ne wax na bu desee ñetti fan wala ñaari fan ci korité gi mën nañ kaa joxe waaye waxtu wi gën a taam mooy bu weeru korité gi bu feeñee ci timis googu noonu jëm avant ñoo julli korité diggante boobu noonu waaye bi nga xamante ne mooy après julli korité gi mooy bi nga xam moom fay la nga xamante nit ki bu joxee foofu noonu sarax lay doon waaye du doon adakay muurum koor. ci li nga xamante ne nag mooy ñi mu war yàlla sunu borom boo xoolee dafa bëgg maam ñëpp bokk ci feet woowu noonu moo tax daanaka waxul ne ñi nga xam ñoo mën rek daanaka boo xoolee waxul ñi nga xam ne comme azaka nga xamante moom mel mii noonu azaka nga xamante ne dañuy wax ne day am nisaab am tamaamul xawl comme at yu mel noonu waaye bii nii moom daanaka ci ñëpp la ko farataal nga xamante ne ki nga xamante ne moom am na lu mu dundee dépense ci bés boobu ci bésu korité gi ba mu des rek maam kooku noonu war na ko kooku noonu da koy joxe du nekk foofu naan mat na nisaab ba matul nisaab mais bu amee loo xamante ne doy na ko rek ci bés boobu noonu
léegi des moom azakay muurum koor war na ca nga xam ne baay ji wala waaye nit ki day am moom da koy war ba pare waaye day war ñi nga xam ne day war maam mu joxeel ñi nga xam ne moom lañ jabooteel moo xam ay doomam la ay doomam yu góor ba ñuy kàllafe diggante boobu noonu maam ñooñu noonu da leen a war a joxeel ay soxnaam tamit naka noonu ak ñi nga xam ne mooy ay doomam yu jigéen tamit da leen a war a joxeel fekk amuñu li nga xam mooy borom kër bu ñu amee borom kër nag su boobaa seen borom kër maam moo leen war a joxeel waaye tamit ñooñu nga xamante ne ki nga xamante dafa waajur jooju tamit bu ko neexee tamit mun na def tataw maanaam mu coobarew maam joxeel ñi nga xamante ne xëy na mën nañ joxeel seen bopp sax bu ko neexee mu joxeel leen waaye ki nga xamante moom mën na ko moom dakaa war a joxe buñ ko joxee tamit baax na bu fekkente ne soxna la wala nit kooku noonu ba léegi wala ay waajuram moo xam yaayam la wala papam bu fekkee ne ñoom amuñu wala mënuñu joxeel seen bopp kooku da leen a war a joxeel moo xam ak jaam yooyu noonu yëpp moom da leen war a joxeel mooy ñi mu njaboote daal ñi nga xam moom la war a dundal da leen a war a joxeel li nga xam ne mooy azakay muurum koor ki nga xam ne mën na ko nag moom da kaa war a joxe mooy koo xamante ne jour boobu noonu am na lu mu dépensé ba mu des su boobaa moom da kaa war a joxe. dañuy wax sax ne maam dagan na ci ki nga xamante ne xëy na dafa am na bor koo xam mën na mu leb bu yaakaaree ne xëy na am na luy waaj ñëw nga xamante ne xëy na mu ngi waaj ñëw mu yaakaar ne amaana tey wala suba amaana léegi mu yegg si daal mu yaakaar si mën na leb maam joxe nga xamante ne waaye bu fekkee ne koo xamante ne xëy na moom xamul kañ lay fay yu mel noonu moom wàcc na ko waaye koo xam ne comme leer na ko ne comme léegi nii wala avant ngoon wala yu mel noonu ko xam ne daal leer yàggul wa xam na ne wóor na ko ne daal moom dina bor bi bu lebee dina ko mën a fay si lu yàggul daal kooku maam mën na joxe li nga xam mooy azakay muurum koor bu fekkente ne ni nga xam ne noonu la toll nag mooy xiima gi dañuy wax ne maam ñeenti mudd wala 100 nga xamante ne ci muddu Yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne koo xamante ne dañuy wax ne njoolul ba mu ëpp wala gàttul tamit ba mu ëpp rëyul ba mu ëpp ndawul tamit ba mu ëpp koo xam daal dafa diggu doomu maam mu tibb ñaari loxoom yi def ko 4 fois mu nekk li nga xam mooy 100 moom loolu mooy li nga xam moom la war a joxe loolu nag boo xoolee loolu noonu mën nga am ñu bëri ñoo xamante ne xëy na njooluñu gàttuñu rëyuñu ba mu ëpp tamit waaye ndawuñu waaye ku ci nekk tey amaana bu tibbee maam du tolloo moo tax nga gis ne ndax dañ koy tollal ci muddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom xëy na gis ku mel ni moom wala koo xam ne moom la tollool maanaam lu jafe lay doon moo tax ngay gis mu am problème ci li nga xam ne mooy tolluwaay bi nga xamante ne am na ñoo xam dañuy wax ni 1,7 am ñoo xam dañuy dem ba 2 am na dañuy dem 2,50 am ñoo xam dañuy dem ci 2 kilos yu mel noonu yooyu am na si waaye moom dañuy wax ne moom 2,50 2,5 kilos yi moom maam nit bu ko joxee moom dana mat bu fekkente ne ci liñ koy joxee nag mooy waa dëkk ba la ñuy dundee maam ki nga xam ne ku nekk la muy dundee maam la ëpp li tamit la muy dundee ci la koy génnee ki nga xamante ne par exemple bu ñu jëlee Sénégal gi mën nañ gis ne amaan lu mel ni ceeb wala dugub maam wala bul xoolee sax en général dañuy gis ne maam ceeb mu ëpp ci li nga xam moom la ñuy dundee fii moo tax ñuy wax naan ñu génnee ko ci ceeb googu noonu ndax mooy cosaan li mooy ci waa askan wi li ñuy dundee maam ci lépp ci li ñuy dundee ci lañ koy génnee dañuy wax ne sax borom alal bi nga xamante ne xëy na moom amaana yàpp kese lay dundee wala yu mel noonu patron la boo xamante ne yàpp lay dundee yu mel noonu maam mën na kaa génne ci loolu noonu ki nga xamante ne ci li muy génne ndax su boobaa tamit day gën a baax rek day gën a baax rek nga xamante ne li muy dundee daal mu génnee ko si maam mooy cosaan li waaye li nga xamante ne mooy kër azaka yi moom ñoom defoon nañ mooy ñi nga xamante ne Sëriñ Muntaxa moom ñoo ab kuréel la boo xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko lii ni ñoom dañuy tollale xool azaka fu mu toll nga xamante ne ceeb jéeg yu mel noonu ak mudd googu noonu nan la war a toll ñoom bi defee li nga xam ne mooy seen constatation daal bi gis nañ ne maam nit ki bu defee 2 kilo ak liibar mel ni 2,5 maam dana mat 2,5 yooyu noonu dana mat nga xamante ne buñ ko jëlee ci ceeb ji daanaka du dépasser 1000 francs moo tax ñu wax ne 1000 francs daal nit ki
mooy li nga xam ne mooy azakay muurum koor ku nekk moom loolu lay génne muy 1000 francs yooyu noonu ndax cosaan li moom mooy mu génnee ko ci li nga xam ne moom mooy alal gi mu génnee ko ci li ñuy dundee mooy cosaan gi waaye am na boroom xam-xam yi wax ne maam nit ki mën na kaa génnee ci li nga xam ne mooy alal boo xoolee ci waa xanafiya moom loolu sax lañ jiital mooy xaalis nit ki génnee ko ci xaalis moo lii nii waaye bu fekkee ne imaam Malik moom mu génnee ko ci dund gi moom la digle waaye dañuy gis ne xëy na ak jamono fi mu toll nii génnee ko ci li nga xam ne mooy xaalis amaana moo gën a lii ndax koo jox li nga xam mooy dugub wala ceeb amaan da koy jaay ndax jouru korité gi maanaam duñ togg yu mel noonu duñ togg ceeb wala li nga xam mooy dugub yu mel noonu moo tax génne ko ci xaalis moom la ñu bëri ci leen d'accord mooy li nga xam ne mooy génne ko ci alal mooy xaalis te loolu noonu buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 1000 francs léegi nag kon dañuy gis ne ku nekk xëy na 1000 francs yooyu noonu xëy na presque ñëpp mën nañ ko kon ku ci nekk mu bàyyi ko xel bu bañ a xaar amaana ñu koy joxeel waaye mën na kaa joxeel boppam mën na kaa xëy na wàcceel waajuram wala mu wàcceel ko ki ko leen joxeel mu wàcceel ko moom joxeel ko boppam nga xamante ne war na ko ndaxte am na ko bu fekkente ne moom am na ko mooy dépense korité gi moom am na ko ba mu des kon su boobaa moom day war ci moom mu génnee 1000 francs yooyu noonu nga xamante ne comme ni ma ko waxee woon sànq ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne maam kóorug nit ki maam dañ koy téye day mel dañ koy bloqué bu fekk joxewul loolu noonu kon jar naa bàyyi xel ñëpp bàyyi ci xel di baalu ñëpp àq di wàcc foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xëy na am luñ fàtte woon leeral mooy ñi nga xamante ne kooku lañ ko war a jox dañuy wax ne mooy ab jullit boo xamante ne maam amul koo xamante ne xëy na amul dara kooku luñ koy jox moo ko xamante ne jour korité googu noonu amul lu mu dépensé nga xamante ne ndax ñi am ba mu des ñoo war a joxe kon ki nga xamante ne xëy na amul wala koo xamante ne amul kooku lañ ko war a jox te loolu moom daanaka jafewul nga gis koo xamante ne amul bés boobu noonu wala amul nga jox ko li nga xam mooy azaka googu noonu wala 1000 francs yooyu noonu itu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh